sëriñ bi tey lan nga ñuy jox ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay njëriñam ak yan tegtal ak lan mooy salaatu ala nabi. waaw salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi nag du caagin ni teg sajaada naa allahu akbar asalaamualeykum waaye mooy ñaanal yonent bi mooy ñaanal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def yàgg yàlla yéen a bokk di ko def ndax moom moo ko digal malayka yi ni ko yemul ci digal leen ko dani dama koy def defandoo leen ko ak man maanaam julli ci Seydina Muhammad julli ci Seydina yàlla moo ko njëkk a def ànd ceeg malayka yi nee na bu leen ci yem nag na ngeen ko mortal wasallimu tasliman bu leen yem rek ci julli gi léegi nag mooy li nga xamante ne fi ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ñaanuk sunu borom di wàcc ci yow del julli ci yonent bi maanaam ngay sàkku dara mu dëgër del julli ci yonent bi maanaam nga xamante ne heure boo xëyee nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim suñu borom ci boppam moom moo lay ñaanalal boppam allahu akbar waaw ndax nee na benn boo julli ci moom ma julli ci yow benn fukki yoon nga julli ci man moom fukki yoon ma julli ci yow junni yoon te junni yoon boo julli ci moom sa yaram araamal na sawar allahu akbar kooku bokk na ci fonk gi ko yàlla fonk li tax ñu war koo fonk di julli ci moom xataa badaakat bu chama fi arsikal muazimi boo demee aras loo fay gis laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi lépp lu sunu borom fonk aras rek maanaam ci biir ajjana loo fa gis mu fonk ko bind nañ ci turu yonent bi maanaam moom rek la yàlla jël turam waaw taf ko turu rasulillahi ba Seydina Adama tooñee sunu borom ba sunu borom war koo jéggal jéggal gu ba mu ko nee dañu ko jéggal ma ngir ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko foo xamee kooku mu ne ko damaa gis ni loo sopp lu nekk rek bind nga fa turam ma xam ni doo bind turu kii foo xamante ne nii dara ne fa waaw moom yonent bi julli ci yonent bi dana tax a am ci kër yi nga xamante ne mooy këru abraar yi ñu tedd ñi biir àjjana julli ci yonent bi dina la may ci kër yooyu julli ci yonent bi dana tax a bari ay soxna biir àjjana julli ci yonent bi dana tax ñu jéggal la say bakkaar julli ci yonent bi dana tax ku la gis sopp la te xanaa xamoo ne alaaji pap julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw loo xamante ne nii yaa ngi doog a dugg budd àdduna amagoo soxna amagoo dara ngay julli ci yonent bi di julli ci yonent bi ba mu sax ci sa deret doom joo jur kenn du ko yërëm allahu akbar loolu julli ci yonent bi moom moo ko maanaam buy bëri looy julli ci Sidina Muhammad waaw doom joo jur kenn du ko yërëm moo xam yaa ngi ci biir sëy moo xam nekk amagoo soxna maanaam ki mu dàq sax maanaam ki nga xamante ne daa nekk xale rek tàmm di julli ci yonent bi ba mu dem ba jaxasoog deretam lu mu jur loola day baax loola day barkeel ndax lan yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi dana tax mboolem lu bakkar rëy ak lu mu metti boo ca saxee sunu borom effacé la bakkar yooyu julli ci yonent bi fi ne nit ki dina julli yi ko yàlla digal muy julli juróom mën na koo julli ba pare sunu borom taxañ ko sànni ko nit ki mën naa woor weeru koor ba koor gi jeex ñu taxañ kooram googu du ca am lu dul xiif ak mar nit ki mën naa def leneen lu yoo xamante ne nii ci ay jaamu yàlla la yoo xamante ne yàlla mën na koo bañ a nangu waaye salaatu ala nabi ak noo ko mën a defee sunu borom nangu ko allahu akbar te bu bis pencee kat fi ne boo xoolee salaatu ala nabi nit ki bu fekkee ni mi ngi koy liggéey dëgg bu bis pencee ku mu mën a yoreel mën nañoo jël julleem jox ko jël kooram jox ko jël asakaam jox ko waaye salaatu ala nabi moom yow mi ko def rek la ñu maanaam àq bi nga ameel doomu aadama àq boo mën a ameel doomu aadama ëllëg mën nañoo jël ci say julleeg say koor lépp jox ko ba mu des salaatu ala nabi allahu akbar loolu yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu waa ji bari na doole kenn du sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom billahi te bari na ci ay salaatu yoo xam ne bu fekkoon tey ji li ma bëgg nga xamante ni ndaw ñi tey ji mbëkk gi ñuy mbëkk gaal yi am na ci salaatu yoo xamante ne buñ ko téyewoon di ko liggéey daraja maanaam coono bi ñuy daj ci ndox mi bay àgg bitim réew ak lañ fay daj ak yooyu buñ ko dajee ci salaatu bi jox leen lépp maanaam am nañu ne ci réew mi sëriñ bi jamono yi ñu toll nag waaw mbir mi dafa dëgër lool am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool seen i waajur amuñu lu ñu leen jox waaw ñii ñu ngi xool seen i doom di xool seen i soxna amuñu lu ñu leen jox mais ndax mën nga am foo jaar ak nit jaar ak salaatu ala nabi ba lépp yomb salaatu ala nabi gis nga sëñ Pape salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaawu salaatu ala nabi la maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi ala al mawsuuf bil karami wal juudi waaw
nga koy saxal di ko liggéey sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn te loo ko ñaan dana la ko may. allahu akbar. boobu ci salaatu ala nabi. ci salaatu ala nabi yi ci la bokk. am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat. du tawat bay dem hôpital. te loolu yàlla moo ko maye te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad tibbil xulubi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutul arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal ñetti téeméer boo ko def ñetti téeméer bis bu jot waaw suñu borom dana la dimbali ba doo tawat te it boo tawatee di ko def tawat ji moom du dem kanam ginnaaw day wàññeeku ba jeex la jëm allahu akbar. fi ne tey ci ajjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare allahumma salli ala sayyidina muhammad habdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga def ko 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñetti fukki at. allahu akbar. mais sëñ bi salaatu ala nabi. salaatu ala nabi li mu mën doy na waar. maanaam nga xamante ne juróom-ñetti fukki atu salaatu bàkkaar sunu borom da la koy jéggal fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi loolu lay def waaye ajjuma ci guddi ñeenti téeméeri at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci ñeent fukki ci 80 salaatu ala maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma allahumma salli ala sayyidina muhammad waaw nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare waaw ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans nga def ko guddi aljuma 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru ñeenti téeméeri at allahu akbar. léegi loolu lan nga ko mën a ameel ci lu dul salaatu ala nabi te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko nga ñàkk am jàpp def ko waaw moom salaatu ala nabi te mënoo julli te jàppoo déedéet te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñi bind ñëpp ñii bind ci science ñii bind ci leneen ñii bind ci leneen loolu lépp boo ko dajalee li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp moo gën a bari xamoon nga ni abajada am na ay salaatu ala nabi abajada bi hawaza waaw kala mën a saafata xarata waaw xamoon nga ko déedéet xoolal fi ne boo jëlee alif bi waaw allahumma salli ala nuuril alifi fii nuuril alifi bi nuuril alifi hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa alifu est-ce que xam nga ni turu yàlla la lii de maa ngi koy door a dégg allahumma salli ala siril baai fii siril baai bi siril baai wa sallim ala nuuril baai fii nuuril baai bi nuuril baai hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa baau waaw allahumma salli ala siril jiimi fii siril jiimi bi siril jiimi wa sallim ala nuuril jiimi fii nuuril jiimi bi nuuril jiimi adada maa fi hilmi la salatan wa salaman daimayni bi daawi mulki la yaa jiimu allahumma salli ala nuuril daali fii nuuril daali bi nuuril daali bi wa sallim ala nuuril daali fii nuuril daali bi nuuril daali adada maa fi hilmi la salatan wa salaman daimayni bi daawi mulki la yaa daalu nga xamante ni noonu nga koy toppe ba abajada bi jeex ba 28 lettres ba 28 yi jeex fi ne boo ko defoon bis bu nekk maanaam salaatu bu nekk ak arafam nga di ko liggéey ba ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett mat bu la neexee tegal sa kurus bu liggéeyate kurus bu bis pencee bu la yàlla fayee doo ñëwee kenn ku yàlla bind. allahu akbar. maanaam salaatu ala nabi li ci nekk ci ay xéewal doy na waar ak li ci nekk ci ay jaamu yàlla yi. fi ne noonu mu amee ci xurufil hijaaiya yi mooy abajada boobu. waaw noonu la amee ci turu yàlla yi. fi ne bu la neexee nga ne allahumma salli ala sirrillahi fii sirrillahi bi sirrillahi wa sallim ala nuurillahi fii nuurillahi bi nuurillahi adada maa fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la ya allahu allahumma salli ala sirri rahman fii sirri rahman bi sirri rahman wa sallim ala nuuri rahman fii nuuri rahman bi nuuri rahman adada maa fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la ya rahmanu nga xamante ne nii benn bu ci nekk rek ci asmaaullaahil husna benn bu ci nekk nga def ko turu yàlla ba mu jàpp maanaam kon bu dee fataahu bu dee da ngaa bëgg wërsëg waaw nga ne allahumma salli ala sirril fatah fii sirril fatah bi sirril fatah wa sallim ala nuuril fatah bi nuuril fatah adada maa fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la yaa fataahu nga def ko 489 mais kon sëriñ bi li may wax naan Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki lii daal nit kon mën na am tedd nga am wërsëg ci julli ci rasulillahi fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a falu ak ci fal gu mu mën a doon ci adduna ngay saxal allahumma salli ala sayyidina muhammad as-sabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu am na lim boo xamante ne nii boo ko dee def di ko saxal ku yàlla bind mënu laa teefalu waaw allahumma salli ala sayyidina muhammad ku yàlla bind mënu laa teree falu moo xam président nga bëgg a doon moo xam ministre nga bëgg a ne moo xam directeur société
moo maanaam saxalal di liggéey salaatu ala nabi boobu. boobu moom xam naa doo ko joxe gratuitement. allahumma salli ala sayyidina muhammad asabih lil xalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin zuhuru. waaye loolu nag sëñ bi am na ci yoo xam ne il faut nga baaxee ko sama téléspectateurs yi. waaw danaa moom yow émission bi émission boo xamante ne nii yonent bi lañ ko tudde rasulullah yi ko moom de. fi ne lépp loo bëgg ci wàllu loo xamante ne nii day jëriñ doomu aadama. waaw boo ma ko laajee ma wax la ni la nangam lañ koy defee. mais fi mu toll nii ni dëkk bi dëgëree sëriñ bi xaalis manqué. problème am. nga bëgg saa yoo xëyee am dépense. saa yoo lambee mu yomb. buntu boo dëkk mën mu umbeeku. fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun lan nga leen di digal. ci rasulullah yi. ñu jaar ci moom pour lépp yomb. na ñëpp bind. waaw. allahumma salli. bind leen allahumma salli. ala sayidina muhammad. ala sayidina muhammad. salaatan. taxtawi. ala kulli hadadin. ala kulli adadin. watu sayiduna. biha. fi kulli baladin. watu ballihuna biha. watu ballihuna biha. fi kulli maxsadin. xam nga watu sayiduna biha fi kulli baladin. mooy lan nga def ma ab sang ci mboolem fu mu dem maanaam fu mu mën a dem rek nang ma fa def ab patron def ma sang salaatu boobu laa lay ku ko téye jaru ngay mbëkk gaal gi di dem fenn ak ku mu mën a doon doo ñàkk dépense doo ñàkk xaalis ku la gis bëgg la ab naafeq rek moo lay bañ ku la gis bëgg la ku la gis da lay bëgg noonu la amee ci salaatu ala nabi maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd mën nga koy bind di naan mën nga koy bind di sangoo moom salaatu ala nabi nangu na lépp mën nga koy bind di naan mën nga koy bind maanaam ñi feebar nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni mënu seen ndox yombatul wala am na ci ñoo xam ni dañ naan rab moo leen dugg man gis naa ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay mais dañoo am rab mais dañoo jeex a jeex ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw mais loolu ndax ku am rab ne ci moom salaatu ala nabi mën na koo génne salaatu ala nabi mën naa génne loolu surtout salaatul fatiha ak jigéen ñi nga xam ni dañu yàgg macha allah ci bindin neex nañoo bëgg ci wërsëg yàlla wërsëgal na leen mais mënuñu am borom kër loolu de maa ciy joxe lu yéeme muy salaatu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boobu yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw yaakaar naa boobu moom ñëpp ko mën 1140 waaw ndax salaatu boobu jaamixu la jàpp moo jàpp 114 waaw léegi boo ko dee def 1140 bu la neexee nga bind ko 1140 boole ko suufu xorondom waaw maanaam mooy xorondom yooyu fi ñuy dox nga tibb suuf si def ci biir waaw léegi bu dee góor gu amagul soxna waaw ma day jël karawu jigéen raxas ba mu set def ci biir bu dee jigéen joo xamante ne amul borom kër mu jël karawu góor raxas ba mu set def ci biir saafara si di ko sangoo sunu borom dana ko tànnal jëkkër ji gën wala mu tànnal ko soxna si gën allahu akbar te boobu loolu ci waay soldaru Seexul Xadim yéex ngaa ñëw ci siira de waaw te loolu ci salaatu ala nabi la ci salaatu ala nabi la mais lim bi ñaata la bu la neexee nga def ko Abdoulaye yaa ngi dégg Abdoulaye célibataire la dégg nga bu la neexee nga def ko nga mooy réaliser émission bi Abdoulaye waaw bu la neexee nga def ko 114 nga waxaat lim bi waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw 1140 mën nga ko wérd mën nga ko bind mën nga ko wérd bu la neexee nga wérd ko ci ndox nga tifli ko ci nga def ci yooyu ma wax ni yooyu lay àndal bu ko defee boo ko dee sangoo di ko sikkar sunu borom dana la tànnal borom kër boo xamante ne moo gën ci loolu boo dee góor da nga am soxna boo dee jigéen di nga am borom kër te it bala gënal lay doon mais sëriñ bi dafa am ñu may woo bis bu ne maanaam li ñu may woo bari na mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci sa biir sëy bëgg seen borom kër wala seen borom kër bëgg seen soxna jafeñ-jafeñ la ñuy dund maanaam am na ci ñoo xam ne nee nañ ma ba ñu amee bànneex mooy bi ñu leen muuree yóbbu leen ci seen borom kër weer bu njëkk wa weeru bànneex la waaye dund nañ ay at yoo xam ni metti na lool ak ñi nga xam ne dañuy taxaw pour tas sëyu jàmbur yi waaw ñi nga xam ne dañuy taxaw pour dëddale ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ci buumu sëy sëriñ bi ñi nekk ci buumu sëy di jaamu yàlla te yàlla rek tax lan nga leen di jox ci salaatu ala nabi pour sama gars yi sakkan gi may wax ni rasulullah yi moo sakkan nu xam ni tey nag war xam nañu ne Seydina Muhammad mooy ko sakkan ci waaw léegi lan ngay jox ñoom léegi bu ñi xam nga yooyu fi ne dafa bari façon ndax am na ci bari na ñoo xam ne ñi ngi sëy te fekk ni seeni tabixa ñoo àndul maanaam ba ñuy dugg ci sëy ba seetuñu ko fi ne boo jëlee turu yaay boo jëlee sa tur ak sa turu yaay waaw jël turu waa ji ak turu yaayam waaw nga addat ko waaw yokk ci 7 waaw di ko wàññi par 9 waaw léegi bu desee 1 waaw sëy bi moom du la yokk du la wàññi bu desee 2
maanaam ngoro gu metti lay doon waaye bu ngeen sëyee du ngeen jeexal dara. waaw bu desee 3 su waa ji amoon milliard dana yalwaani bu desee 4 mooy sëy boo xamante ne kii day tawat tey ba wér suba kay jël maanaam nga xamante ne couple la boo xamante ne dañuy bari lu ñuy tawat bu desee 5 mooy barke wërsëg ak sëy bu neex. bu desee 6 mooy sëy boo xam ne day bari coow. dañuy bari coow fu ñu maanaam dañuy xuloo ba ni sip waaye du ñu tàqali ko bu desee 7 nag 7 moom moo ci gën 8 moom it ngoro gi day dëgër waaye sëy bu neex lay doon. 9 mooy tenj tas wala tàqali. laa ilaha illallah. maanaam nga xamante ne nii loolu bu fekkee ni bari na ci couple yoo xamante ne nii bu fekkee ni xool nañ loolu ba xam ni ànd nañ wala ànduñu wala ñi nga xamante ne nii sëy nañ ba pare xool ni ñoom ñaar kat seeni mbir xool nañ ko te àndul. léegi te ñu ngi ci biir sëy bi. waaw léegi adat bu njëkk ba ñu adadoon la ñuy génne ci mbiskit ak suukar ak tàndarma. kon solution am na après. am na solution bu fekkee dugg nañ ci ba nga. fekkee dugg nañ ba takk sëy ba noppi. ñu ngi ci biir sëy bi waaw ñu ngi ci biir sëy bi. nga xool ni ñoom ñaar ñii kat seeni mbir àndul. waaw léegi bu jëlee turu yaayam turu ndaw si turu yaayam yokk ci set bi ba pare loolu mu ko jox noonu lim boobu. waaw moom lay jënd tàndarma jënd ci mbiskit jënd suukar. ñaan ci sunu borom mboolem gàllankoor bu nekk ci biir sëy boobu. waaw sunu borom dindi ko mu saraxe ko jox ko ay taalibe incha allahu rabbi lépp lu ci nekkoon loo xamante ne gaaf la dana deñ parce que am na ñoo xam ne dugg nañ ci soxna. waaw soxna si jigu leen. comme li nga wax léegi. waaw seen alal di wàññeeku. seen mbir di dëgër. te duñ ko xam léegi ko góor kooku lan nga koy digal. léegi loolu am na benn secret bu ñu naan xaatikata da du neexal leeral ci biir kii bi. moom kay faaw nga dimbali ñu ci numéro mais xaatikata fi ne boo ko bindee nga sangoo ko mboolem bu góor amee gaaf bi du la wàññi dara bu jigéen amee gaaf bi du la wàññi dara. waaw loolu ci xaatikata la maanaam ku góor ki bu amee gaaf ndax maanaam ni jigéen di amee gaaf noonu la góor di amee gaaf. waaw léegi nag bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf bu ko góor ki sangoo du ko mënal dara bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf bu ko sangoo it moom du mënal góor gi dara loolu mooy secret xaatikata boo bindee inna batsa rabbika la sadiidun bismillahi rahmaani rahim salaamun xawlan min rabbir rahim wallahu yaxsimuka minan nas bu ne ñetti téeméer léegi nag nga boole ko këriñ wala ñuulitu cin nga def ko ci saafara si nga sangoo ko maanaam moom it boo takkee soxna si lu mu la mën a wàññi ci wàllu wërsëg ak yooyu sunu borom dana la saafaraal loolu maanaam dara lu lay lor ci loolu du am mais jigéen ñi nga xam ne sëy nañ lu yàgg te amuñu doom léegi nag lii tax jigéen di am doom fi ne bari na maanaam yàlla moo koy maye yàlla mooy maye doom mais nag yàlla moo ne ñaan leen waaye bari na yoo xamante ni fi ne nit ki bu fekkee ni mi ngi koy jëfandikoo sunu borom mën na koo may ba mu am doom lu mel ni istixfaar 3500 góor gi di ko def 3500 jigéen gi di ko def muy 7000 suñ ko saxalee ab diir rek suñu borom mën na leen a may ba ñoom ñaar ñu am doom yoo xamante ni doom yu barkeel lay doon kon ku góor ke ku jigéen ki ñoo koy waxtaane kii ne sa waay defal 3500 astaghfirullah waaw kee def ko waaw ñu saxal ko sunu borom dana leen may njaboot 3500 am na yeneen nag yoo xamante ni nii soo ko bindee sunu borom maanaam kun fayekoo nii ci alxuraan maanaam juróom-ñetti kun fayekoon waaw yooyu ni fi ne nii boo ko bindee nga def ko ci ndoxum zam-zam waaw boo xëyee suba nga naan ko boo tëddee nga naan ko di ko def noonu ba mu mat juróom-ñaari fan sunu borom dina la may njaboot te njaboot gu barkeel lay doon gu barkeel lay doon léegi nag yooyu yëpp maanaam lépp loo gis muy problème ci adduna rek am na solution boo xamante ne ni sunu borom def na ko pour mu mën a saafara loolu kilib koo xam ne jàng na ba noppi yor sa xam-xam te amuloo liggéey te bëgg liggéey waaw léegi salaatu bi ma la joxoon léegi allahumma salli ala sayyidina muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu waaw wa rahmatun lil aalamina zuhuruhu képp ku koy def 70 yaa xam place boo bëgg di ko yóotu mënoo caa jot wala ngay wut liggéey mënoo caa jot wala nga tëju sunu borom dana la ubbi ba yooyu yëpp di nga ko mën a am noonu la amee ci salaatu ala nabi noonu la amee ci sangat noonu la amee ci yeneen ak yeneen mais am na façon càngat yoo xam ne jooni lay doon yoon am na jooni fi ne nii bu fekkee comme ni exemple ñu nekk ci lu ñuy xëccoo lu rëy waaw loolu nag du caaxaan moo koy génne mais lu rëy ñu koy xëccoo am na ci yenn yoo xam boo ko fa defee ku yàlla bind mënu laa jëlee fi nga nekk bu dee foo bëgg a dem it kenn mënu laa fàttaree dem te loolu lépp alxuraan la allahu akbar loolu lépp alxuraan la maanaam fi ne damay bañ man chaque jour li may bañ mooy alxuraan maanaam xam-xam bu ñuul bi moo gën a gaaw bële xam nga lu tax ñu naan moo gën a gaaw ndax ki nga xamante ne day liggéey zulmaani yu waaw maanaam saa su tuddee turu suñu borom bi daa malaaka yi gaaw leen fajal ma aajoom ndax mu bàyyi sama tur yi muy tudd waaw bu dee nag ki nga xamante ne daa nekk ci nuuraani yu pire buy tudd yàlla gi muy tudd yàlla day neex yàlla wallaahi moo tax suñu borom nag déedéet du ko yeexal sax day mel ni lu koy diibal booy demee ba fi ngay bëgg a xadde rek mu dóor la mu liggéeyal la loola sotti amul lenn lu jàmbi di bëgg lu mu mën a doon
fëgg ko ci salaatu ala nabi sa digganteeg sa borom te sunu borom du la ko fajal mënta nekk. mi rasulullah daal mooy balluwaay bi mooy balluwaay bi. gis nga lépp lu nit bëgg ci àddina. waaw boo ñëwee ci Seydina Muhammad mu fajal ko. fi ne gàllankoor yi bari nii nga xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni. sama xeet yi buñ dee fukk juróom-ñeent yi làmmiñ ak bët moo leen yóbbu biir bàmmeel. waaw léegi imagineel fi ne moo taxoon ñu indi aaya boobu ñu wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliquuna bi absaarihim. xam nga wa in yakaadu baatu wa in yakaadu xam nga ni mooy turandoo sa soppe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. sallallahu alayhi wa sallam. fi ne wa in yakaadu boo ko calculé rek 92 la. Muhammad wa in yakaadu mooy 92 waaw. boo bindee Muhammad 92 la. léegi fi ne nii boo defee jël fatihatul kitab. waaw nga def juróom-ñaari aaya yi bu ci nekk nga dugal ci 92 wa in yakaadu ba mu jeex. nga boole kook ay socc yoo xam ne xamoo seen borom pour kii faju ci wàllu cat ak wàllu liggéey ak xeet yooyu. maanaam socc yoo for. waaw nga boole kook saafara si di ko sangoo ku yàlla bind mënu laa liggéey te lu mu fekkee ci yow ci ay cat day dañ. allahu akbar. moom wa in yakaadu. wa in yakaadu fi ne boo xoolee suratu yaasin ñetti téeméeri miim la ak juróom-benn 306 mu jàpp xaxaaru. waaw fi ne boo bëggee noot say noon ba say noon duñ la mënal lu yàlla dara nga tëleen nga xamante ni fi ne ku même bu nu jógoon sax jëm si ci yow. amaana ñu am jafe-jafe ndax léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni day nekk ci famille yàlla ubbi ko léegi nag maanaam famille bi bu fekkee ni téeméer la yàlla moom la ci ubbi mais famille bi du leen neex ñuy def seen i def ak yooyu mais fi ne bu jëlee yaasin boobu diggante miim bu nekk miim ci biir miim yi mu cay dugal ba indekaadu ba 306 yi mam mu boole kook xeeru jullikaay boole kook ndoxum géej di ko sangoo ak lañ set maanaam ñooñe nga xamante ne ñoo koy xeex moom seen i mbir du jëm kanam mukk dañuy am jafe-jafe rek ci ay jafe-jafe rek la ñuy waaw te bu ñu tooñ baaxul daal te bu ñu bàyyiwul nag ci ginnaaw lañ jëm maanaam dañuy faatu waaw ittaqi da'watul mazluma waaw nañu moytandiku ñaanu ku ñu tooñ nit boo ko tooñee lu mu ñaan yàlla mën a yàlla da koy nangu mais sëriñ bi dama bëgg ñu dem julli tàkkusaan ñëw mais dama bëgg tey parce que il faut nga jàppale sama téléspectateurs yi waa siira soppay Seydina Muhammad yi tey bu ñu la bëggoon a jot tey réew maa ngi toog jafe-jafe ñi bari na nu ñu lay mën a jotee waaw nañu woote ci 77 809 47 95 mi ngi noonu Laye Makhtar affiché na ko waaw ak 78 121 14 13 mi ngi noonu mbokk mi ngi noonu ñaari numéro yaa ngoog affiché na ko insha allahu taala soldaaru Xaadima ngoog soldaaru Bamba ngoog Mouhamed Samb tey mu ñëw ci émission turandoom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu dem julli tàkkusaan léegi daal di dil siwaat Serigne Mouhamed Samb daa ñu wax yeneen i secret yeneen i kimtaan ci salatu ala nabi mboolem ñi bëgg yonent bi daan julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam gis nañ njëriñ la mais salatu ala nabi ñu bëree ba dañu yaakaaroon ne rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil ummi wala sallallahu ala muhammad wala allahumma salli ala sayyidina muhammad al fatih lima ughliqa wal khatimi ba mu jeex mais nakati am na yeneen salaatu yeneen yoo xam ni laa ilaha illallah allahumma salli ala nuri satihi zati waaw ya ahadi husbi yadi wa alaykum muhtamidi bi alfi la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim badduxu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahu akbar fi ne salaatu bayre ngoog bayre waay sëñ bi boobu dana war allahumma salli ala nuuri gars yi de sunguf la ñuy joxe ne mooy gaaw bayre sunguf am na bayre waaye fi ne ni salaatu ala nabi moo gën a gaaw ci bayre allahumma salli ala nuuri satihi zati ya ahadi husbi yaddi wa alaykum muhtamidi waaw bi alfi la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim badduxu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ndax rasulullah yi rek di ko tudd bis waaw moom bayre la sallallahu alayhi wa sallam fi ne bayre bari naa ci ay xeeti sunguf yi waaw yoo xamante ne nii da koo mën lool waaye mais sëñ bi yooyu tamit yor nga ko la ilaha illallah maanaam fi ne maanaam ni ma yàlla dimbalee ma mokkal ci salaatu ala nabi lu mu doon mokkal naa ci junni waaw ak yeneen asraar li ma ci xam bari na maa ngi ci sant yàlla waaw ni ma bu ma waxtaan noonu ci bayre rek da ngay jàpp ni bayre rek laa mën mais sëñ bi dimbaluñ ci bayre parce que am na ñoo xam ne bayre tax ñuy wax lu bon pour am bayre am na ñoo xam ne bayre tax ñu yëkk daanu jóge ci kaw daanu ci suuf pour ñu leen di tudd am na ñoo xam ne bayre tax ñu filmer seen bopp pour wax lu garaaw pour ñu tëj leen pour am bayre bayre am na façon ñu ne bëgg nañ am na ñoo xam ne bayre la ñu bëgg pour am wërsëg bayre la ñu bëgg pour àdduna xam leen ñii bayre la ñu bëgg pour mbir ma ñuy ne mbaa commerce ba ñuy def mbaa ak lu ñu mën a def mais bayre njaay it yooyu yëpp am na léegi allahumma salli ala sayyidina muhammad rafihu darajaat waduudu rafihu darajaat waduudu waaw boo ko xoolee 1782 la jàpp 1782 mooy 27 allahu 66 multiplié par 27 mooy 1782 am na turu yàlla tamit bu mu jàpp muy ajj xaylalun
am na ñu boole aja xaylalun sam xasun sax xasarafa xiisun fi ne nii bu fekkee ne yaa ngi liggéey allahumma salli ala sayyidina muhammad rafihu darajaat waduudu sunu borom dana la may bayre boo xamante ne nii dana jaaxal adduna te 1782 nga koy liggéey bu dee ci bayre ba tey ji mën ngaa bind zuyina li naas xubbu shahawaati wala am na ñu koy bind 7000 am na ñu koy bind 7777 am na ñu koy bind 7 am na ñu koy bind 92 am na ñu koy bind 99 yooyu yëpp boo ci jël baax na mais am na doo ko boole zuyina da nga koy booleeg parfum kaafeen kaaf sungufu or sungufu xaalis ak suufu jumaa suufu marché waaw bu ko defee boo ko dee sangoo moom par force da ngay am bayre bayre moo gën a yomb daa fi ne bayre sax ba ci xam-xam bu ñuul am na bayre mais bayre bu sax nag sëñ bi bayre bu sax parce que am na ñoo xam ne dañuy am bayre 1 an bayre ba fay kaay ma jox la am na 2 ans seen bayre fay am na boo xamante ni nii kay mën naa la ko boo ko sangoo tey bayre bu toog nag sëñ bi di gën a yokk boo ko sangoo tey waaw nit ñi commencé laa dégg te fi ne nii maanaam gis nga turu iblis alaaji papaan suñu borom lu mu bind rek lu nekk am na njëriñ iblis fi ne li alxuraan di kawe boo ci génnee baatub iblis dara dootu ci des maanaam day manqué léegi fi ne iblis moom boo jëloon tey ji nga bind yaa iblis nga bind ko 1111 waaw imaginer rek li ma lay wax ni la lu maanaam loolu yëpp dama koy wax rek ngir nga xam ni zulmaani yu dafa am xam naa ko waaw nuraani yu xam naa ko fi ne boo bindee yaa iblisu junni yoon nga def ko ci njaq lu bees nga def ci yii doomu aadama di soxla ay dugub ay warga ay ceeb ay suukar ay xorom yooyu yëpp nga jël ko suul ko ci mbalit ba mu mat juróom-ñetti fan nga jël ko nga sangoo ko bayre moom yaa koy ëpp ci àdduna moom ak noo ko mën a amee di nga am bayre waaye bu dee bayre bi nga xamante ni nii maanaam ñi seen xol sell ñooy gisante di bëggante nga xamante ne benn naafeq du la bëgg bayre boobu baax na salaatu ala nabi moom waaye nag mais sëñ bi bayre nag xam nga ñu lay tudd nii rek amoo xaalis tamit wax dëgg yàlla waaye bayre nag fi ne sangatu bayre am na sangatu xaalis am na lan waaw turu yàlla yuy joxe xaalis am na li ñu naan kimya u saxaada du ay caaxaan maanaam du loo xamante ne nii da nga koy wax rek nii ci nit ñi di ko dégg wala ki am na saafara yoo xam boo ko sangoo da ngay am xaalis par force nga nekkee woon day dañ fi ne boo mënoon a jël zuyina li naas jox naa la ko nga bind ko 70 waaw la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakina aksara naas laa ya'lamuun nga bind ko 70 nga boole ko ndoxum taw ndoxum géej ndoxu robinet ak ndoxum teen ba pare di ko sangoo barke Cheikhul Khadim sunu borom dana lu ubbi goo xamante ni dana mu jox naa la ci ndigal mën naa koo defalaat defal ko ku la neex waaw ndax loolu yëpp maanaam njëriñ la loo xamante ne jaam ñëpp ko mën a jëriñoo mais am na yoo xamante ne man fi ne am naa benn sangat goo xamante ne juróom fukki million taxul ma defal ko nit mais fi ne boo ko bindee ndax boo ko doon bind fi ne lu mu ndaw di nga jël 2 weer wala 3 weer mu doog a pare waaye boo ko xasee ba sangoo dootoo wuti dara 2 weer wala 3 weer di nga ko toog di ko bind pour mu pare waaye boo ko xasee ba sangoo ko lépp loo dootoo wuti dara lépp lay fekk si da ngay dem ba nit ñi jàpp ni yow da ngay ruxus wala dara te fekk ne sunu borom mooy tàggat xéewal yi muy ñëw te lépp alquran la amul lenn lu génn alquran amul lenn lu génn rasulullahi daal mooy ko sakkan ki li ko sama maam Cheikhul Khadim wax ni ko wa rafahnaahu makaanan aliyyan ak wa rafahnaa laka zikraka ku bëgg a yëkkati ko waaw bu ci nekk da nga koy bind 1111 wa rafahnaahu war a fax na la ko zikra waaw léegi kay ñaar yooyu leer na boo ko bindee benn bu ci nekk 1111 boole ceeg parfum yu neex yu amul alcool waaw nga koy sangoo fu kawe bu dee kaw terrasse wala booy sangu nga taxaw ci banc bu kawe waaw maanaam da ngay jóg rek da ngay jóg rek ku la bëgg a detteel mooy detteelu allahu akbar fi ne isa waqaxatil waaqi'a bii waaw maanaam lu kéemaane la ndax am na turam sax woo xamante ne nii li muy jàpp ak li muy boo ko dee liggéey maanaam wërsëg dana la yomba ba am na ki ku ma ko mës a jox benn at mu jekki-jekki woo ma fajar ni ma diw mu ne ma man day damaa jàpp ni yàlla daa taxañ sama wërsëg war ma koo jox fi ne nii ndax li muy ñëwee est-ce que du damay faatu ma ne ko déedéet yàlla sunu borom mooy def noonu buy sotti sama pan fees na du tax mu arrêté sama pan fees na yàlla du tax mu arrêté muy tur woowu asmara xaxazara say si dara zara siisin lu garaaw la maanaam turu isa waqaati la fi ne waaqi boo ko bindee aaya bu nekk nga def ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin nga boole ko laj ko lañ moom it di ko sangoo da lay ubbi bu la neexee nga bind waaqi nga bind aaya bu nekk nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan moom it day ubbi waate bu la neexee nga bind waaqi aaya bu ci nekk nga dugal ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin da lay ubbi bu la neexee waaqi aaya bu ci nekk nga bind ci wa in tastaftihu faqad jaakumul fath nga di ko sangoo sunu borom da lay ubbi maanaam fi ne yooyu moo wax ci waaqi yëpp bu la neexee nga boole yëpp bind ko waaqi waftax lanaa kulla baabin kunta faatihu li saalihiina min al xayraati yàlla waaqi zuyina
waaqiha alam nasara waaqiha diggante aaya bu nekk inna haza la risquna waaqiha diggante aaya bu nekk wa jaxaltu lahu maalan mamdudan yooyu yëpp nga boole ko jël kànnaar bu bees kànnaar bu kenn mësta tëj nga jël ko bu bees nga ubbi ko def ko ci biir saafara si di ko sangoo da ngay ubbeeku par force kenn mun laa teree ubbi mais sëriñ bi yi fi daal kon mi ngi ci réew mi mi ngi ci alxuraan waaw mi ngi ci alxuraan fi ne li nekk ci Sénégal man fi ne dama bëggoon nit ñi ñu profité ci li ma yor ndax yàlla moom moo xam waaw waaye ñu profité ci li nga xamante ni yor naa ko ndax doyewuma ko dara wallaahi jaam ñi dimbaliwu ci moo tax man la nga dimbali ma il faut nga ñëw waaw léegi nag bu ko defee ñu di ko jëfandikoo buñ ko dee jëfandikoo rek lépp mën naa sotti fi ne ku tëju ku amul dara ku nekk ci place bañ faa jógee kuy yóotu place bu mu mënta jot est-ce que ngi dégg kuy wut xaalis kuy wut bayre yooyu yëpp mi ngi fi maanaam jarul nit ki di sonn yenn sonn yi pour mën a am loolu déedéet jaru ko lépp ngi ci salatu ala nabi mais lépp ngi ci alxuraan mi ngi ci alxuraanul karim mais sa diggante ak Cheikhul Khadim ak Serigne Bamba kooku aw ma fayam ndax moom yaakaar naa budul woon ak moom tey jii damay gàddu yi tama mbaa may gàddu yi ndënd dem di def naka sa dul noonu dimbali na ma ba ku yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar ku yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar te moom dafa doon koo xamante ne nii bu la narta fay du la liggéeyloo waaw su lay liggéeyloo du la wax wàccal waaye du la fay mukk ba ni la jeexal naa ndax li mu wax ni nafaxa nii wa biye yan faxul wara yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñee ku muy jariñati xam nga ki bind ni jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi ni xam mais cofeelam ci rasulaay kenn xamul toll jumlata maali waaw wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi ni xam sallallahu lépp maanaam mboolem sama alal mboolem samay doom mboolem sama wërsëg lépp def naa ko muy addiyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moo bëgg yonente bi waaw mahat mahabati al muxtaaru saydina hubul mahaniya wa ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawulahu habdan hadiman muskaani li sanada mais loolu doy war fi daa un lahu waaw moo tax moom Sëñ Tuubaa fi ne boo xoolee ni mu def rasulillahi rek ak ni ko rasulillahi def moom maanaam preuve la waaw lu mu jox rasulullahi rek jol maak delloo nag ko nag fi ne bu dee jumlata maali wa midaadi jumlata maali lépp mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax fu nit gàddoo lu nit gàddu indil ko allahu akbar wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri za nafin bila darari lakin unaadi kullal hibaadi ila himaadi bila jalaay màggal jotee bitim réew avion yëpp yi kaaw fees moo tax mu bind ni yasarali mu yasirul xasir maxtaaruhu liya bila masir billahi waaw allahu akbar yasaralil mu yasirul xasir maxtaaruhu liya bila masir yàlla yombalal na ma lépp tàggatal na ma lépp bilaa masir nag mais ci xasida yi mu def am na ay salaatu ala nabi yu mu wax yonent bi mais foofu yaakaar naa am na ci ay secret yoo xam ne tamit fi ne buñ duggoon ci mawaahibu naafi nga yuuxu moom mawaahib waaw fi ne say jaka siisun boo jëlee safal saqima nafal alima hadal qadima ila najaa mooy say jaka siisun fi ne turu faatixa la bu kéemaane boo xam ni lu ne la mën a defal nit yaa xayra rabbi xayra mu rabbi teer taxal baax da ci jaay fi ne boo ko jëlee mooy tas la mu sax sam mooy ummu Muusa bi nga xamante ne nii day maye wërsëg di may alal allahu akbar fi ne wa fi tawaali fi yaqudullah asrara la ilaha illallah fi ne boo xoolee baatub xat sabba rek waaw boo ko calculé la ilaha illallah la nga xamante ne sëriñ bi lépp da koo def ci xasida yi fi ne li ma ci mën a wax dafa baree ba jéggi dayoo fi ne lu mel ni wakkaana xàkkan alay naa nasrul muminina fi ne képp koo xamante ne nii yaa ngi koy saxal xoola fale mu ne huwa nabi wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukasirul xalil nga xamante ne fi ne bayit woowu rek boo ko dee sikkar 308 dana la jox wërsëga ba nga yéemu ci àdduna fi ne boo ko xëyoon di ko jàng ku yàlla bind du la mënal dara kon maanaam tagg gi mu tagg Seydina Muhammad mbind ma du mbindum kese nga ñëw rek liir bàyyi noonu déedéet mbind ndax njëriñ la ca nekk mbind maanaam yàlla moo jël mboolem luy secret def ko ci biir xasidaay yi Sëñ Tuubaa allahu akbar ndax nee Sëñ Tuubaa moo wax ni yàlla moo ko wax ni ko mboolem luy génn wërsëg maanaam déedéet mboolem luy génne mboolem loo xam ne bu ko nit defee mu génn ci aw yiw sa xasida yi moo ma ko génnal kitaabati ahabu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma wax loolu moo ne ma sa mbind mi mboolem luy génne yiw rek bu ko nit defee am ci yiw sa xasida yi yiw bi ciy génne moo ma gënal waaw léegi kitaabati ahabu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim mais sëriñ bi xam naa ba waxtu waa ngi bëgg a dab dafa am ko ma envoyé message léegi ñi nga xam ni dañoo jékki-jékki rek tëdd ñu naan nañ leen a liggéey
dem nañ hôpital def bilan docteur yi ni gisuñu dara am na ci ñoo xam ne dem nañ bitim réew tubaab yi ne leen gisuñu benn feebar mënatuñu jug ñii seen tànk yaa ngi néewi ñii seen tànk yaa ngi defi góom ñii dañuy am luy daw ci seen biir yaram ñii feebar nañu seen alal wàññeeku na jaaxle nañu lan nga leen di jox loo xam ni wala lan nga leen di digal loo xam ni feebar bi na ci ñoom mooy am na ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi yàgg nañ fa bëgg nañoo génn am na ñoo xam ne bëgguñu dugg kaso ñett yooyu daal laa bëgg nga tojal ma ko rek ci 5 minutes sëriñ bi temps bi léegi ki nga xamante ni dafa tëdd kenn xamul lu ko jot kenn xamul lu ko jot kenn xamul lu ko jot léegi na bind na fexe ba ñu bindal ko tabat yadaa junni tabat yadaa waaw mu di ci sangu di ci naan waaw bu fekkee ne liggéey moo ko def waaw liggéey ba dana dellu ci kaw ko def te ba pare kenn dootu ko mën a liggéey te liggéey bi day toj bu dee rab moo ko def dana jóg bu dee saytaane it dana jóg bu dee jinne joo xamante ne nii day jommalaateeg yooyu junni tabat yaddaa yooyu boobu bu ko defee dana deñ gis nga ba ci fallaxi ak naasi bu ci nekk nga bind ko limu ahonzu ahonzu mooy 777 nga bind 777 fallaxi 777 naasi nga def ko am xamb moom it di ko sangoo di ci naan ku yàlla bind du la mën a liggéey maanaam man damay yërëm sax léeg-léeg ki nga xamante ne nii jóg na rek jekki-jekki comme exemple ma jox la exemple ci man jekki-jekki rek man neexuma ko mu may def nangam ak nangam maanaam balay yàgg tuuti ngay dégg ay jafe-jafeem maanaam yow neexoo ko rek waaw neexuma la rek maanaam mu nga yàq ci xaw lan wa feex lan maanaam ngay wax wala ngay jëf yaa xam da ngay wax di wër di wax wala ngay jëf ñaar yooyu rek boo ko dee def am na ñoo xam ne kenn du leen laal wa hajjal sharraka wa mawtaka wa suxtaka wa hadabaka liman xasadanii bi shu'in xawlan wa fixlan xabla wusuli ilayya wa xabla wusulihi ilayhi xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme am na ñoo xamante ni kenn du leen laal maanaam fi ne nit ku nekk rek na def bis maanaam semaine bu jot mu jël 777 falaxi 777 naasi di ko sikkar ndax kaaraange gi dafa ëpp semaine bu ne benn yoon doy na bu ko defee nag wala mu bindulu ko di ko sangoo ko naan ku yàlla bind du ko mënal dara tam bon gu ne ci moom day deñ dana deñ fi ne wàllu rab ki nga xam ne dafa am faru rab wala jabaru rab kooku fi ne bu bindee wasamaay wataare bind bu góor bu jigéen ak bu ngóonu ngaana mooy bu ñu maasul ak benn boo xamante ni kenn amul tombul maas nga jël ko di ko sangoo benn bi da nga koy bind takk ko benn bi nga bind ko di ko sangoo ko naan bu soobee yàlla rab boobu day deñ par force day deñ rab ñemewul alxuraan jinne ñemewul alxuraan ndax alxuraan mooy li nga xamante ne nii mooy xayri kalaam moo gën ci lépp wallahi mooy xayri kalaam kalaamun xadiim wallahi an xawlin wa fi'lin wa niyyati waaw kitaabun bihi arju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi kon léegi alxuraan lan nga ko bëgg a méngaleel leneen lu dul moom moo tax nag nit ku nekk rek war nga am yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk sa kër war nga koo am mais yi nga xamante ne nag nit ki da koy saxal fi ne man yàlla dimbali na ma ba ki ma dajal mu duy ma ba ma fees dell joxoon na ma ndigalul joxe turu yàlla bu la neex nee na ma turu yàlla boo liggéey jox naa la ci ndigal ak képp koo jox ndigal man maa ngi joxe ndigal ci salaatu ala nabi allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi buñ ko saxaloon adduna si yëpp maanaam adduna si yëpp saxal ko di ko def wallahi alaaji Pape Hann maanaam toogal léegi lépp loo bëgg dana la fekk si lépp loo nekk it di ci yëngu sunu borom dana ko barkeel waaw moom salaatu ala nabi fii ma toog nag jox naa ndigal képp koo xamante ne dégg na ko waaw bëgg koo jëfe rek jox naa la ci ndigal moom salaatu boobu mais ñi nekk ci liggéey bëgg a sax ca liggéey ba yàlla suturaal leen ca liggéey ba ñuy liggéey duñ ca wàññeeku di gën a yokk ñooñu loolu leen dig waaw léegi ki nga xamante ne bu ñëwee ci place comme ni léegi mu nekk ci place ñu bëgg ko faa jëlee wala mu nekk ci place bëgg fa am jàmm balay dugg ci barab bi muy liggéey rek na tari ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunóot waaw ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunóot képp koo xamante ne yaa ngi koy def ci place bi ngay liggéeyee bu soobee yàlla da nga fay jëm kanam rek waaye doo fa dellu ginnaaw wala boo xëyee ngay def kursi yu juróom-ñeent benn laxat jaakom bu guddee nga def juróom-ñeent laxat jaakom ak benn kursi yu bu soobee yàlla képp ku la jéemal ci sa wàllu liggéeyukaay wala ci sa wàllu am-am wala ci sa wàllu maanaam sa wàllu siiw ak yooyu xeet yooyu sunu borom da koy toroxal rek man dama bëgg nit ñëpp delluwaat ci yàlla dellu ci alxuraan te xam ni lépp mi ngi ci alxuraan amul lenn loo xamante ni nit ki mi ngi koy bëgg ak loo mën a doon bu dee milliard nga bëgg sax alxuraan day joxe milliard waaw alxuraan da koy joxe alxuraan day joxe milliard day joxe lépp mais li ma nanguwul daal mooy alxuraan mënul dara mais alxuraan moom lépp a ngi ci alxuraan te it yëg nañu te gëm ni insha allahu taala bu nu xamee fi nga ne seet si la foofu
aajo yi faj. bu àndeek dogalub yàlla. waaw bu àndeek dogalub yàlla maanaam man moom du ma dig kenn dara diguma kenn dara waaye ku dox ak man rek xam ne yàlla mën a may ab jaamam. ku dox ak yow. waaw ku dox ak man xam ne yàlla moo mën a may ab jaamam. mi ngi noonu. du ma bëgg dara it ba xaar ko ci nit wala dara lépp rek yàlla. sunu borom moom maanaam ku ànd ak yow. waaw man moom bu ñu doxee tuuti yàlla mën a may. bu ñu doxee tuuti rek nga xam ne yàlla moo mën a may jaamam. mbokk yi mi noonu yaakaar naa sëriñ bi ay boroomi xel lay waxal. loolu yenu na maanaa leer na lépp nag incha allahu taala fii ci télévision Futurs Médias waaye seen émission bu mag bii di siira tey jii di ngeen gën a bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a fonk salatu ala nabi Alassane Séni lay waxtaar am na ñoo xam ne ñu ngi door a ñëw nee nañ numéro bi lañ soxla ñu ngi ni di ko bind génne ma numéro bi ñaari numéro yi mi ngi noonu numéro yaa ngoog numéro yaa affiché na ko jël leen ko incha allahu taala sëriñ bi ñi nga xam ne seen i bët neexul ñu waxaat numéro bi waaw 77 77 809 609 809 47 77 809 47 47 95 95 78 78 121 121 14 14 13 13 waaw ñi ne ci biir réew mi nekk bitim réew sama xarit yi ñi nekk Amérique ñu may yónnee message waaw damay nuyu ñi nag nekk Angleterre damay nuyu ñi nekk Suisse, sama xarit Europe boo yëpp daal. sama xarit boo xam bi ma tàmbalee école bi may defar pour lasaraar waaw maanaam dugal na ci dooleem ndeysaan waaw muy Alaaji Duudu Caam Alaaji Dudu Caam waaw nekk ca Amérique ndeysaan di nit ku baax nu ngi koy nuyu nit ku bëgg yonent bi nit ku bëgg lu baax Ndeysaan. waaw ndax man daanaka fi ne ku baax rek moo de ma bëgg na ma ku baax kooku maanaam yow yaay xaritam amul wax waaw yow yaay xaritam dama la koy jox léegi téléphone nga waxtaan mo nit ku baax la Billahi. waaw ku la bëgg la nag ku lay safoo la ak njabootam yëpp est-ce que- ak njabootam yëpp est-ce ñu que- ngi leen di nuyu soxna Tiida ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu di Billahi. nuyu adduna bi yëpp di ñaan suñu borom def ci jàmm ci réew mi di ñaan nag yow suñu borom defal la jàmm ndax amiin waa il faut nga ñaanal ma de li nga am ñëw li nga am yombul alhamdulilah maanaam saa su la nit xoolee rek xelam dem ci yonent bi sallallahu waaw loolu yombul moo sama dund ay tappale du ko maye Déedéet. ay tappale du ko maye déedéet. waaw di la ñaanal nag suñu borom defal la jàmm amiin yokk la ba nga yëg ko Amiin, ci barke amiin, alxuraan amiin, ci barke amiin, yonent bi amiin. sallallahu alayhi wa sallam man it nga jàpp ni te yëg ni sopp naa la jërëjëf waaw man moom loolu yëg naa ko sama xol te li nga wax ak man léegi wax ko ak téléspectateurs yi wóor na ma ni kenn ku ci nekk ci ñoom tey dugg nga ci seen biir xol ndax nit ñi nag dofatuñ te xammee nañu dëgg la xam nañ wax ju dëggu macha allahu taala ku jaxasoog yow sa mbaax jaxasoog yow sa sell ndax nag ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangu léegi faaw nga sell loolu nag moo nekk ci yow sëñ Mouhamed Samb soldaaru Cheikhul Khadim mbokk yi numéro yaa ngoog mais ñi nekk bitim réew mbaa du ñuy jafe parce que ñoom comme que nekkunu fi waaye ñëw kër ga mbaa jot du jafe alaaji Pape man fi ne bu ma la wanee sama téléphone waaw lu mu ndaw 10 000 messages a ngi ci waaw waaye man lu maa ngi def sama kéem kattan ba képp koo xamante ne nii ñi ngi jëflante lu ma ci war rek danaa ko def ak ku mu mën a doon képp ko yàlla def sa wërsëg ci man nga war a jariñoo moom insha allahu rabbi da nga jariñoo waaye ñi ne bitim réew loo leen bëgg a yónnee amul jafe-jafe waaw loolu moom amul benn jafe-jafe am nañu mbégte waaw di nuyu soxna Jee Wadd nekk ca Amérique waaw ak ñëpp rek daal ndax bu ma limee rek du ma fi jóge waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi ngi noonu soxna Fatou Kiné Ndour mi ngi lay nuyu jërëjëf moom soppay Seydina Mouhamed la soxna Fatou Kiné Ndour alaaj maa Cissé alaaji juróom-ñaari yoon am nañu mbégte soxna Jabu Sarr maa nga ci Angleterre mi ngi naan ma yónni ma numéro sëriñ bi insha allahu taala soppay Seydina Mouhamed ñu ngi nii di message ñoom ñëpp rek ñaanal leen yal na yàlla yokku leen dëggal soxna Bambi Seydi soppay Seydina Mouhamed boobule soxna Sukay Mbay ma nga Washington moom itam nee na bég na kontaan na ci yow ñaanal soppay Adja Jooma Idrissa moom itam mi ngi lay nuyu di la gërëm bu baax a baax a baax yëf yi dugg na ci biir xolam ñoom itam sopp nañu la sëñ Adama Sow ma nga Suisse beneen Adama Sow ba tamit ma nga ca New York ñoom ñëpp nu ngi ànd ak yow di am mbégte bu baax a baax message yi mënuñoo lire lépp waaye daal Sëriñ Xaadim sëñ Mouhamed Samb jàppal ni bég nañu groupe Futurs Médias télévision Futurs Médias ñoom ñëpp bég nañu Sëriñ Cheikh Gueye bu ma nga Louga waaye mi ngi fii ci Dakar macha allah xaritu duwaañe yëpp ak transitaires yi moom Sëriñ Cheikh Tidiane Gueye sunu xarit sunu soppee mi ngi ànd ak yow Sëriñ Bamba Sall colonel douane la nu ngi koy nuyu Cheikh Bamba Sall sunu xarit nu ngi koy nuyu Sow Ngom colonel Sow Ngom ñoom ñëpp Cheikh Abdourahmane Ndaw colonel Cheikh Abdourahmane Ndaw nu ngi koy nuyu Abdourahmane Gueye directeur général des douanes ñoom ñëpp tey jii sëriñ bi nu ngi ànd ak yow waaye di bég ci yow lool Adja Ndeye Maane Diouf ma nga yëmbal soppay Seydina Mouhamed yi kenn desul waaye gërëm bu baax a baax sëriñ Mamoun Lo mu sëriñ Xaadim Lo ngay deel borom daal
nit ku nu koy baax nuyu moom itam Serigne Mamoun kenn amul fayam soxna Bali Muntaxa nu ngi koy ziara nuyu sunu jigéen sunu xarit sunu soppe soxna Muminatu Kebe mu Serigne Saliou mu Serigne Ablaye Tagee nu ngi koy ziara bu baax di ko ndokkeel baax a baax Serigne bi télévision Futurs Médias groupe Futurs Médias gërëm nañu la sunu yaay Ndey soxna Ndour soppay Sidina Mouhamed boobule Adja Ndey soxna Mbuub nu ngi koy nuyu soxna Abi Ndour ñoom ñëpp nu ngi ànd ak noonu di nu suivre yal na yàlla yokk leen dëgëral ñu bàyyi la nga tàggoo waa di tàggoo bu dul tàggoo ndax ndox bu dul faju mar moom loo ci naan mu doy di ñaanal jullit yëpp jàmm sama xarit nag alaaji Mamoun Lo Gaydel maa ngi koy ñaanal moom it sunu borom yokk ko sëriñ Mamoun bëgg na la lool de moom murid sadix la maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ñaanal maam Cheikh Babou ñaanal ki nga xamante ne nag damay dimbali lu bëree bëri ci liggéey bi muy sëñ Xaadim Gueye kokki waaw sëñ Xaadim Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ndax moo fi nekkutit moo fi nekk waaw te lu mu wax maa ko wax est-ce que waaw moom it moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu am nañu mbégte mais sëriñ bi am nañu ma yónnee message mais ñi ne ci prison yi bëgg a génn waaw ak ñi bëggul dugg kaso léegi képp koo xamante ne nii bëggoo dugg kaso waaw da ngay bind kursi yu waaw maanaam 313 waxuñu nag bañ a dugg kaso ba tax ngay sàcc ka def lu bon ak agressé waaw léegi am na ñoo xam nag too leen dal léegi ki nekk ñi agressé te ci biir kaso bi ki nekk ak def loxoor ki nekk yàlla yàlla gaaw génne leen ki nekk kaso waaw maanaam buñ ko bindalee la ma xana jaxadin waaw 913 après def la ma xana jaxadin baatub la ma xana jaxadin dañ koy bindal 913 defal ko ci lekk yóbbul ko bu nga ko defee incha allahu rabbi bu ko lekkee du ko fa demee déedéet allahu akbar déedéet wala ma xana jaxadin du koy kenn yéen ñi am mbokk yi ne ci biir kaso bi yaakaar naa ñun ñëpp am nañu ko kon loolu nanu ko def tawoo sëñ Mouhamed Samb xam naa dana am leneen lu mu ko booleel mu gën a gaaw incha allahu taala soldaaru Seexul Xadim am nañu mbégte bul fàttee abonné bul fàttee abonné